su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di La Zanba TV bës leen fii ñu bind abonné su ngeen noppee activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw. asalaamaaleykum bokki taalibe yi jot nañu ndigal Cheikh Mamadou Mountakha balay si Mbacké ni di ko ñaan mu yàgg lool te wér ñëw nag ca doomam ju tedd ja sëriñ Cheikh Madina sëriñ Cheikh Bombali moom sëriñ Mbacké Madina mu ragal mu yàlla te maanu ñëw ca rakkam ju baax ja sëriñ Cheikh Gaynde moom sëriñ Mbacké Madina su ngeen déggee loolu nag ma dugg biir Daaru Xuddoos xuus ci kër sëriñ Mbacké Madina mu ragal ma yàlla jànkati xasida yi sëriñ Tuubaa ak Cheikh Moussa da leen a féetale ak sëriñ Mbacké Madina waaye tubaarkàlla nag am ci ku ràññi ko lool di kenn ci réew mi kenn ci diini ji kenn ci yoonu murit yi soppal ko seen bopp mu yëngu ci xasida yi te du kaf du fo bu yëkkatee xasida yi sëñ Bamba yi xol yëpp sedd waaye boo ko séenee muy dem nga xam ne kay yelloo na xasida yi di ko yëkkati kooku mooy kan mooy sëriñ Xaadim Kebe soppeem ñëpp sëriñ Sidi Ñang sëñ njëkk aw bal la baayam jàmbaar la waaye moom it jàmbaar la ak yoon wi yëpp nag ak tubaarkàlla sëriñ Mamor di sëtu sëñ Mandumbe sëñ Mamor day kenn ci réew mi di kenn ci diini ji ak sëriñ Cheikh Ndigal Fall daa bay maam sëñ Njaay borom waxee ñabi moo tax Xaadim Kebe bawul kenn bawul fenn bawul ñenn woo na ñëpp waaye xam nga ni sëñ Modou Faye mi nga xam ni lu bari da koy taarif di ko jox moom woo nañ ko ci bis bi waaye soppe yi ak xarit yi ak wëllëri yi ak nag njabootu Cheikh Sidil Maxtaar borom Nganna borom Guy Mbind borom Mbacké Kajoor ki ko bëggaloon boppam ak njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara ak yoonu murit yëpp ndax kat tubaarkàlla kër sëñ Mbacké Madina ay cëram waaye foo ko fekk ci yoonu murit ni fa la Xaadim dëkk woo jànkati xasida yëpp sagam na ca wala ndoowaa daanu ca teen ba masi ñi ci pind ba bu kenn manqué Xaadim soppeem ñëpp la tàllal loxo ànd naa ñëpp xam nga ni tubaarkàlla wax naa leen léegi sëñ Sidi Ñang di kenn ci moom. kon nag bis baa ngoog bisub màggal Daaru Xuddoos ba bis bi dellu si lay doon mu nekk gaaw incha allah ca Poulailler Serigne Khadim Kebe nag mi ngi ciy woo jànkati xasaayit yi waxtaankat yi ñëpp ndax bis bii ren ko dara jaale ku am cër ci xasida yi muy Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou kon ñu ngi koy séentu teewaayu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bi yëpp moo war a nekk gaaw bi incha allahu taala fële ca Touba Poulailler jërë ngeen jëf. su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di La Zanba TV bës leen fii ñu bind abonné su ngeen noppee activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw.